leral rek xew xew yo xamne amna fa ci ginaaw bu bo xamé ni defal nañ reportage bobu ak RFI bañu gis ni keur labbe bi dañ ko tejj biñ ko tejjé nak mom mu laaj wa dekk bi li sabab tejj gi wa dekk bi ni ko jinné ñoo fi daqé tuba bi légui nak ginaaw bi nak man ma délu ci fi ci ab dir fekkete ben société buñ wax NFO dañuy dag denk ci allu gabon ñom ñoo jël barab ba baaje ko ci labbe 25 ans ñu loué len ko ngir ñu difa tek seen denk légui lolu bimu amé nak manam ñom biñ ko waxé wa dekk bi fekkon na jinné feñu len fa ba ray labbe ba len doon mensal ñom nak ci lolu ci lañ né kenn ñi mu fa doon gardien ñu annoncé ko Libreville ñu andil len waaju ñu wax Moussa ab awsala bo xam Niger la dekk asa bobu nak bimu ñewé ci barabu señ bi mayom ba dekk ba ak il bi señ Touba néwon ben bag mo fay daw bag bi nak bu 6h joté day wacc ndax maire bi ko mom ba ëlëgëti ci 6h ci lay tambali wat légui nak mom Moussa bi ko Touba bi ëndé ci barab bi señ Touba néwon ci kër labbe bi ubil koy nekk tégal ko ay bagasam Touba bi ñom ci hôtel ba lañ nara fanani mom lañ fi nara bay mu fanani mom nak wa rew mi don daw di dabu ji bag ba ci bi 6h di jupsi kenn sen ko fa gis ko mo sol yere yu melni sun yere yi mu taxaw ni ko yow xana xamone bak bangi dem ngay tok fi bo fi toge jinne dañ lay ray de mom nak xamul liko waji di wax biko waji ñewé ba jégé sen nak ba léral ko mbir mi mom mu amna jafé jafé ndax tuwa bi ñoko fi indi ci hélico lañ ko ëndé fofa wacce ko ci barab ba xamul dekk ba kon mom bu démé ci dekk ba du fa am fum dal ta su fi bayé fi bagage tuwa bi tamit mëna am jafé jafé mune na tak sama fit fanan fi rek genn goudi suma fanané buma xeyé suma déwut bu tuba bi ñëw ma délu leen seeni bagage mom Moussa nak bam teuddé ba goudi ci la ko señ Touba feño ni ko yow fi man nga fey né ñi fi né jottu ñoo gëw dara tax bamba yaay suñ confidence bamba murido rawna alliance bamba ci lool nak ci la Moussa mom jiné yi diko feñu manam biko señ bi waxé lool ñaaralu goudi gi rek bim teude ba tej negam rek ki lako jine ji tap tapal ci tanka mu yew ñu ne ko dañuy waxtaan ak yow ngay nelaw yow bu ñuy waxtaan ak yow ngay nelaw ñun nan la ñuy mëna waxtaan ak yow legi nak ki sase rek la jine daal di nek nak ak Moussa xaritam mbollem limu soxla wo rek fofu ñom ñoko fay andil limuy lek ak lepp ñoko jine ñoko andil ci barab bobu mu ne ma nak ci jamono joju gën na Seigne Touba 11 fois yu tegalo waye nak neena boba jamono gën lawon waye legi doonatul gën nak legi day gis Seigne bi jaxaral kuote gis presence ummanti don khadim rasul mom Moussa nen tek ko ci suñu kanam pizza mo ci nek ñu tracer ko ci digg all bi nak la wax xam nga pizza buñ servir ci es du jaaxal ken way pizza ci digg all ba ci ilbeut fo xamni men mom kep mo fa nek ak ñamandon ku yalla bin neew fa mu daldi tracer pizza bi ñuy lek waji ma dendal nak kenn kan ci wañ wa di yëngal mom koko mo ni ma pizza yi ñuy lek de ñun ñaar ño fi nek lek way amna ay morceaux yu manki da melni ñun buñu jëlé benen morceau amna ñeneen ñu fi ne di jël yeneen morceau légui nak affaire bi da mel di ñu jaaxal way ñun xamagul li xew ñu dem ba ca kanam Moussa joggé wat fe ni du ngeen togg reer ñu ni ko en kay mu genné yap ak macron ak li ci war and lepp joxat bay fal mu togg reer bin démé ba reer paré nak mu joggé fa mu néwon nak fa denki tuwab ya neef ci seen base ba ñew nak ci neeg bi ñu dalal bim accé mu ni limu ñëk wax rek moy moi je connais cheikh bamba seigne touba leex maniko yow mbir mi bet ñu lol te ñun bobu dañu bëggono neubutu rek ba fanan ci barabu seigne touba bi jang fi xess da ndax ba fa seigne bi joggé ak légui touba bi ya fi do nek nit moustapha fanan man nak mané ñun dañu tak sun fi dem tok fa jang xess de seigne touba ñun ndax comme gental nañ ko rek leneen ko xañ mo ñu ko wara jox ñun lolou mo ñu fa yobbo ñu mom bobu ci bobu jamono légui nak ni ñuy waxé non nak bi mané je connais cheikh bamba maniko ki mu ne ma gën na cheikh bamba 11 fois yo xamni guddi gu ñëk gi nga xamni mom la ko ñëk gis mu ni ma ñine fi jotté wu ñoo gëw dara bobo ci jitu waye légui nak gëntatuma cheikh bamba ndax ci ñaarël guddi gi nga xamni Moussa tedd na bu guddi jinné yi tap tapal ko ci tankam mu yewu ñu ni ko dañu ñëw di waxtaan sék yow te bu ñuy waxtaan sék yow ngay nelaw duñ mëna waxtaan ak yow lanima bobé ba tay ji lepp lo xamni soxla nako ñomako indil fi nima yeen nak ba ngeen di départ Libreville lama jine waxon ni ñetti talibé Seigne Touba ñinga joggé Libreville 819 km mune ma ñetti talibé ñinga fa joggé li ngeen doon lek leppit ñoko fi indi won ñomako joxon ni bu ngeen ñëwé ma jox leen ko waaw mom nak mune ma boba jamono nak la doon gën Seigne Baye légui gën tuma Seigne bi
légui jaxran la koy gis munima dama koy gis muy dox ci kaw ndox mi leg leg mu tollu fele talama loxo ni ma Musa mle neena leg leg mu jall ba ben bis rek da ñew rek melni kuko dikke ginaaw rek bi muy wëlbeuti ko rek mu dool ko tankam niko demal julli ma ñaar rak fe moy fa señ ba sampon bantame xam nga ku yitte wo ab julli kayam bu mu samponi bantam ci mayo ba ci 1895 ba tay ji mu diko yitte wo yow nga tok bëgg net li señ Touba comme sa mori ma day ñusul ko gabon wala ñeneen mu melni dal day ko fi jaaroon ba jall munima yow yende deg na Senegal da ngeen fa wutu baram ni ci ngeen sul señ bi munima ku deewul nu ngeen ko sulé ki bis bu ne ma gis ko fi nan ngeen ko mëna sulé Touba yeen mun ma ki ba toge sax mu fekk la fi océan balé ku ñu feur lance ja gabon nga xamné do khadim rasul bu ko defé nak kon motax mouride ci seen bop nagn folli senum xel tek fete am ak dogu jeme ko seigne touba seigne touba kafaniel baxi mamata sarmada wabi baqay yasuru ahmada la wax lol nak bu fekke nit ki gemuko nak kon mom duma nga xam nek gi seigne bi nek koko mom kon epp na ci mom seigne bi diko feñu wala mu koy gis wala muy gis lu bok ci seigne bi way kiko xiss gem nak fulli am xel fap ak beug tek ak yek koko mom lu ne man nako gis seigne bi bu ko re mouride bobu ñun moy mouride bi nga xamni ñun mom lañu jébal Moussa mom nak bam nekk ci barab boba ci mayomba ba bisu magal ga man maangi nek Libreville man dama jaanto nak Seigne Touba di magale Gabon ndax Gabon man may bendel fi nak dañ may bendel Gabon nak niñuy bendelé dama am ben ki bo xamni ben slogan bo xamni ngi tuddu one mouride one chicken moy mouride bu ne rek joxe ben ginar nga xam damay top dekk bam daj mouride bu ne ci dekk bi rek dina ma jox genn ginar ndax xam nga lutax le dalé ci ginar ba ci girem la wax kon ginar Seigne Beku digle te ginar gëna japp ni man len nak agguñ ci magal ga way mouride bu ne na warlo man ak ginar nga xamni maam liñ may jox ci ay ginaar ay plan emporter la koy def di yobbu ci prison yek di seddel ci mbedd yek lepp buñ ko defare ba nopi ak mbolom daayir khasda bi nga xamni ñom ñoy yor liggey bobu bu ko defé nak kon lolu lu yéme la Moussa woma nak nima mbeng maniko faal mun ma mais je me sens seul ici ya dama wéet fi mané dé maniko wa fofu ne mayo mbeud da wéet mom yow so il bobu da wéet dé mun ma mo waxuma wéet bobu jine yima fi doon wéet li ñom ñoo magali Touba alxamas lañuy ñibsi fi ba alxamas ñanga Touba magal la wote du ambiance borom safar xamuñu sa morom khadim rasul dal ni ma nak na ngeen gol gol ndax gis nga man na am bu ngeen fi ñewat du ngeen ma fekk lol lepp mu wax mako fimne ni ka fa nek ñu nan ko mohammed ab pelup cameroun la bo xamni histoire bu yéme la am bo xamni xajul won ci waxtaan sax ngir ma man ko wax ndax mom ma nga nekkon Cameroun ci dekk buñu wax ngaaw ndere ci frontière Cameroun ak Nigeria neena da tuddu gudi ñu ne ko asaman si ak leer gu reuy fekk ñun sun borom may ñew neena bimu ne tay ci suuf si rek tay ji barab boba moy seen jumaay dekk fa leer ga daan won neena ñaarelu gudi gi nak leer gi faq ci kaw asaman si bimu ne tay rek Seigne Touba genn ci jëmam ji neena ci la ñëk gëss Seigne Touba mom yaay suñ confidence mourido rawna alliance kuote gis presence umanti don khadim rasul dal ni ma nak na ngeen gol gol ndax gis nga man na am bu ngeen fi ñewat du ngeen ma fekk lol lepp mu wax mako fimne ni ka fa nek ñu nan ko mohammed ab pelup cameroun la bo xamni histoire bu yéme la am bo xamni xajul won ci waxtaan sax ngir ma man ko wax ndax mom ma nga nekkon Cameroun ci dekk buñu wax ngaaw ndere ci frontière Cameroun ak Nigeria neena da tuddu gudi ñu ne ko asaman si ak leer gu reuy fekk ñun sun borom may ñew neena bimu ne tay ci suuf si rek tay ji barab boba moy seen jumaay dekk fa leer ga daan won neena ñaarelu gudi gi nak leer gi faq ci kaw asaman si bimu ne tay rek Seigne Touba genn ci jëmam ji neena ci la ñëk gëss Seigne Touba mom Mohamed waye neena lolu mat na 13 ans ci tay bis bi makoy wax munima nak lolou musuma gis nit kou mako meuna waxal li tax ma len koy wax yeen li ngeen ni noki dof ñew ci all bi tok nan fi la señ bi neewon ak fi nim amé risque ak niko nit ñi ragalé neena lo tax ma de net li histoire bi mom momé tay ji fi ne mo ne ci barab ba moy mohammed mom waye mohammed mom momi da tuddu gudi fofé ci barab bobé señ touba feñu ko wax ko niko mohammed sa soxna ci da jël wër dom ju gor lay am waye bu tudde ci sama turu ñaan ahmadou ci makoy tudde xam nga bima ñëkkon wax moy kim ko tudde ci khadim rasoul
nga xamni señ bi ci dara jam yoy ak nonu muy doxé ak tollu way khadim rasul jenn jamono ci mom ahmadou du jenn jamono ci mom mamadou bamba di jenn jamono ci mom nga xamni ben bu ci ne ap période la bo xamni ci la señ touba tollu won bu ko defé nak kon lolu mu don lo xamni lu mo di wara xam la ngir armé woko ngir xamni señ be ngi fi man nga dajé mom tiawon fi bo tourné ties man la fa fek nimi fekke ñepp nak nimni won nak paraxan paraxan ko ni fa jang ma fek la fa nan wa kaw la xit da ngay nek ci digënté digënté nday ak bay man nan len kaw la mom da fay jaar kon nonu lay ñëwé ties gi nak diko ñëwé tiawon diko démé fu ne bu ko défé lolu fekke mouride armé won nañ ko dara du jomb ci ñom waye fekke nak ñun dañu japp ni señ touba nak ap histoire la bu ñuy net li muy ko fi jaaroon ba wéy nak bobu señ touba man bokku ma ci señ touba bi mata bok dal moy señ touba bi nga xamni du fi joge ba faw sag wallu rawna ambulance bamba sag deg rawna fréquence señ bamba ñaare ma donon sa résidence surveillé ci khadim rasoul bi nga xamni du fi joge ba faw wa bi baqay yasur ahmada dess gi fi dess dal moy megum yonnate bi sallallahu alayhi wasallam yonen bi moy sa reference bamba amo defet yow bay laj revanche sin bamba santati nagn la sa souciance nan jere jeuf khadim rasoul manam nit ki bo armé wo jëm Seigne Touba na nga xam setané amatul ak kenn problème yow la amal problème ñom nak setané tay ji fimné ci langage jamono ji da ngay dégg nit ñi di wax naan baat bi ñuy wax ay lobby maçonnique nangam gi yoy yépp du dara ludul bu den setané ñom ñukoy tuddé ay lucifer ak nangam lu neñu di koox waye xam nga li xew ba xew moy setané ma dekkon Seigne Touba fi ci jéewal ba tax mo nan ko esa minallahu inda jewali iblis isnadaitu bi awali ne jël bam ko danon fofé bamuy tagu mom ndiarem daniko sama limay yor lepp ci sa kër gi la koy xëpp muniko boko ci xëppé sama xëpp li dina la ko xëpp muniko nak waye man sax duma ci waxante ak yow ndax leng ma fayu ndax leng nga dem bo démé sa mouride yi sa xass day ngef ba dina la ci wutu jax jaxal sen xol ñu diko foyé ba duñ ko mëna jariño setané momé nak bép mul bu am passé señ bi dañ ko sama sadikh yi do len manal dara kon ki ci bëgg mucc da ngay fexé bu bok ci cadre sadikh yi bu boba yow gel bako señ bi da non day don sa victoire dotu la ñëmé bu la séné sax dalay ragal wayé nak so fi génné sa bop nak bok ci ñi déng nak luñ la wax nga bako wutal logique yow na la lén yow setané ci sa dënd bi ci lañ koy téggé señ touba daanalul setané mourid bu amul passé bi am passé la ko daanal koku mom na xam bopam rek ta lako may passé mu diko fétali fum tolu muy bëgg Seigne Touba am la mo gën am ay licence bamba wedi la doyna ñak chance Seigne bamba amo morom do concurrence marum yalla ay khadim rasoul tay Seigne Touba ben distance Touba bi def nañ fa 5 ans ñom ñepp tok di assistance ngir bëgg la xadim rasoul sa mbir de xel mënu ko science yaa yéme yow xadim rasoul Amdi Mustapha Bamba sunu assurance.